waaye bébé suba léegi maa lay woo du yaa waxoon tey dañu dem restaurant mais gaaw loo lay xaar ah bon yaa ngi si bopp koñ bi waaw maa ngi xaar daal sëñ bi ak soxna si dal leen ak jàmm fii mooy restaurant wu Dayu Mbaam restaurant Dayu Mbaam nag lekkal ba suur nan ba màndi waa sëñ bi merci waay restaurant bi moom set na rafet na macha allah d'accord léegi lu ngeen bëgg añee maanaam lu ngeen di commandé ma xool bébé yow commandeel loo commandé rek baax na waa sëñ bi danga ñu indil ñaari plate benn bi nga def ci cere ak meew beneen bi nga def ci fonde déedéet bébé jóge suñu kër ñu ba fii restaurant bu rafet bii aw ma lan la may commandé lu dul cere ak meew sëñ bi pardon danga ñu indil plat benn bi nga def ko poulet complet ak ñaari butéelu boisson bu fekkente ne am nga fruit nga def ci pomme ak banana quelques orange yooyu noonu fekkee raisin am na nag moom moo may gën a parce que xam nga rek dama bëgg lekk digéré wu raisin bi dégg nga fekk am na rek maa ngi lay xaar waaw d'accord soxna si maa ngi koy andi léegi alhamdulilah rabbil alamin lekk naa ba suur restaurant bi neex na mais kii ma mën togg nag kii mën na togg de waaw sëñ bi baal ma léegi lii yëpp ñaata la xaalis bi yëpp waaw femme bi li mu commandé yëpp poulet complet beeg fruits yi yeeg boisson yëpp boo ko boole yëpp 50 000 la léegi mën a xaaral wàññi la ci fukki dërëm rek waaw d'accord fii amul ay toilette ah dama bëgg a tuur ndox de waaw da ngay ubbi buntu bu xonk bee rek da ngay gis toilette bi waaw bébé danga may xaar ma dem toilette te ñëw ah actuellement dama ñambale moo tax waaw d'accord maa lay xaar chéri sama nene koko bi soxna si déglu ma fii ki nga àndaloon daw na jar na ci toilette ba xaw fa la aw yow nag yaa fi nekk nag te yaa lekk sama poulet dama bëgg na nga fay ma sama 50 000 léegi wala ma jëflante ko ak yow lan la ilaha illa lay wax ni sëñ bi nga ne xaw ma ci gat laa la wax sama kat bi ne day bëy dama la si ñu adoon laa wax daw na te sama xaas yaa ma koy fay ay man yàqu naa di ay man fi ma jëm ay man nga xam ne dërëm yoruma ko maa ngi nii xiifa taxoon ma woo ko téléphone pour mu ñëw dina ma li ma lekk mu ne maa ngi nii dërëm yoruma ko maa gën a trox nag soxla si du ma sa morom te da nga fay sama xaalis ñii rek ngeen def dugg ci restaurant jàmbur yi di fen rek di gar rek di duul yow bi nga xam ne yoroo dërëm looy commandé ay poulet kii ba mu la commandé la loo cere meew bi mënoo faa yem sama xaalis dama ko fay bëgguma wax nag ay man fu ma jëm sëñ bi de maa ngi nii yoruma dërëm bi leex na danga may rey wala danga may rendi boog ma dërëm yoruma ko maa ngi nii gën a ñàkk ñëpp xam laa la wax gis nga sama fayul sa greffage bi laay jël jaay ko fay ci plat bi déet bul def loolu yow tamit nag bul topp sa xol xam laa la wax greffage bi laay jël ay sëñ bi dimbale ma ngir yàlla delloo ma greffage bi dimbale ma ngir yàlla laa ilaha illallah kon yow da nga watu ndel nii bilaay maa ngi jégalu waaye greffage bi delloo ma ko yow tamit nag soo ma delloo greffage bi nu may def ba ñibbi dimbale ma ngir yàlla sama sa tànk bu ma gisati sama restaurant bi dëgg lu ma la wax nag